ndeysaan ba ci Amadou Ba premier ministre actuel waaye di candidat bu Benno Bokk Yaakaar jàkkaarloo na ak Macky Sall fële ca jam ñaajo ca tuuru famille ba safurla ca dialogue national ba nee na kon nañu respecter institution yi. Amadou Ba moo ko wax de waaye it nee na kon nañu jàpp datu élection yi ci gën gaa gën a gaaw te gën gaa rafetu anam te def ko ci jàmm ndax nee na jàmm amul prix ba ci Amadou Ba sax nag ndeysaan wax na dëgg maanaam dëgg ji fi mu ne daa leer képp ku ko waxul rek doonatoo nit xar maanaam ci bàyyi ma yiga dëgg ju leer nañ ne jant ba xataa yow boo faroon ak ndafa sax danga xam ni dëgg ji leer na dama koy wax rek te noppalu ndeysaan lii neex na